يا نفس حزما وعزما يصون لقلب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لطيف وعليكم السلام ورحمة الله. لقاء الإله الغفور الكريم له الحمد. mbokk yi ñoo ngi leen di dalalaat fii ci seen émission as-siiratu nabawiyya. سميع مجيب عفو غفور سميع مجيب. يا نفس حزما وعزما يصون لقلب الكثير بحسن الظنون. si laaj yi ngeen si àndal Serigne Cheikh Dieng ci tontu yi Soxna Wuli Njaay. رحيم لطيف ودود فربي رحيم لطيف ودود. حزين أيا قلبي دوما حزين غشتك المعاصي ولا. lan mooy turu yaayu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fan la faatoo. أيا قلبي كيف الوقوف. yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tuddoon Aminatu bint Wahabin. بيوم القيامة moom nag amul benn wuute na mu ngi faatoo diggante Makka ak Madina. بقلب كثير ودمع غزير. يا نفس حزما وعزما يصون قلبي الكثير. ñaata at la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon jamono bi yaayam di génn àdduna. رحيم لطيف ودود رحيم لطيف ودود. يا ربي yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yaayam di faatu mu ngi amoon juróom-benn at. فهمي وحسن الظنون وبالجود والحسن فن علينا بجنات عدن وحور. waxoon nga ma ni bi muy am ay weer ci biiru yaayam la baayam génnoon àdduna njëkk muy judd. dellu waxaat ma ni bi muy am juróom-benni at ci la yaayam gaañu ci diggante Makka ak Madina. kon loolu dama ci déggee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ab jirim la woon. loolu de la sunu boroom di wax ci alxuraan naan. alam yajidka yatiman fa awa. الظنون وبالجود والحسن فن علي. ñoo ngi taxawlu foofu di leen jox dig daje inchaa allahu rabbil karim ci beneen épisode bi. علينا بجنات عدن وحور. bu leen fàtte abonné ci sunu chaîne boobu di 3i TV. ngir ngeen mën a jot sunu yeneeni vidéo. ودود فربي رحيم لطيف ودود.